moo ma yónni booba deuxième élection yaamagul mu ni ma ni ko lan la yónni mu ni ma nee na def la bëggoon a seet si pour nga ñaanal ko mu ni ma nag li ma ci jaaxal ma ni ko am mu ni ma dafa ma ko wax ba may jub bunt bi mu woowaat ma nee na ma ñëw nee na mu ni ma Cheikh nee na ma xool ko mu ni ma ndax gëm nga ma pour li ma ni neel Sëriñ Moustapha mu ñaanal ma ndax gëm nga ma nee na ma ni ko dama xam ni mag mu toll ni yow te comme nee nga tiijaan nga yónnee ci ko de ni Sëriñ Moustapha te mu wóor ma ni moo doonu Sëriñ Cheikh nga ni da nga bëgg mu ñaanal la dama foog ni lu toll noonu doo ko wax ci ay kaf nee na mun ma kon nag baax na comme gëm nga ko rek baax na Cheikh ñëw wax ma ko ma ne ko Cheikh mu ne ma ne ko tey la mu meeting de clôture bu élection yi ma ne ko dara xaju fi comme dëgg la ci moom nag mu ne ma ne ko bàyyil ba élection yi passé wax la daal di bàyyi noonu waaw pour wax la loo xam rek xam nga ko waaye loo xamul it xamu ko yama xam bare na mënoon nañu am lu ne te coono biñ ci daj sax du leen ci fekk nga xam nga ni juróom-ñaar fukki nag ak benn di adadu alif lam mim te amu ci benn nag bu nga xam ni passé nga juróom benni weer ñun rey ko ci Sénégal yépp juróom-ñaar fukk ak benn adadu alif lam mim waaw bakkan yooyu yépp nag dañoo defa ni dafay nul noonu rek déedéet waaw ba tax na kon nag maa ngi koy yóbbante colonel mi pour bu gisee Macky Sall mu waxtaan ak moom xam nga lu tax ci ñaari mandaam yii ku fi amoon solo rek wuy ji nga sa borom te fétiche ko def koo xamoon mu am solo fii ci Sénégal ci ñaari mandat yu Macky yii wuy ji na borom te fétiche ko def te yooyu fa muy terminer ak yow du jëm kër te man bu ma sañoon du dem bu ñaaw waaw dugal nañ ko ci ay erreur nag ba mu wan ñu gànnaaw moo tax démb biñ ma waxee nii ma préfet bu Tiwaawoon daj na lu ne ci événement bi lu rafet lu ne def na ko fu ne moo fa demal boppam joxe na ay instruction fu ne pour que service yi rendre na mu gën a rafet waa Moustarchidine wal Moustarchidaat ma ne bu fekkee ni ca kilifa la jóge de ma yëg ni kon nag ñu ngi bëgg a am chance waaw
ndax rattrapage du wees